macha allah sëñ Alhaji Jibril Sey kontaan nañ lool ci dugg si bi waaw sëñ bi xam naa li ñuy njëkk a laaj rek mooy toppe moom ban taxawaay la am ci diine farata la am sunna la am mustahab la maanaam ndax farata la lu war la nit ki dafa war ci moom mu am ku mu topp wala sunna la wala lu ñu sopp la rek wala boog ñii yëpp di ci benn xam naa loolu daal bëggoon nañ ko xam ba noppi ñu doog a dikk ci yeneen laaj yi toppe daal bu ñu ko doon jox benn taxawaay ci wàllu diine maanaam nit ki jiital nit topp ko ci yoonu yàlla ban taxawaay ban mawqif ak ban àtte lañ koy jox ci wàllu diine xam naa loolu mooy doon suñu laaj bu njëkk. waaw jërëjëf yaa Oustaz laaj nga laaj bu ama am solo te it dina neex a tontu dina naqaree tontu ndax mën naa ne toppe farata la mën naa ne toppe sunna la mën naa ne toppe it luñ sopp la mën nañ ne sax toppe moom daanaka jaru ko loolu yëpp mën nañ koo wax mi ngi aju ci toppe gi lana koy waral ak kan la ñuy topp bu dee yonent alayhi salaatu wasalaam suñ borom dafa wax ci alquran in kuntum tuhibbuuna laa fattabi'uuni yuhbibkumullah waaw bu fekkee bëgg ngeen yàlla tamit dëgg ci yéen na ngeen ma topp su ngeen ma toppee yàlla bëgg leen gis nga toppe gi farata la ci képp koo xam ne doomu aadama la loolu moom mën nañ koo wax waaw rawatina ab jullit nag yonent alayhi salaatu wasalaam wax na ci xaddiis ne kullu ummati yadxuluuna janna ila man aba xiila wa man yaaba ya rasulullah qaala man ataani daxalal janna wa man asaani faxad aba waaw yonent saa sallam dafa wax ne sama xeet yépp dinañ dugg àjjana ba mu des ku bañ ñu ne ko yonent bi kan mooy ku bañ mu ne ku ma topp dugg àjjana ku ma wa man asaani faxad aba képp ku ma mooy kooku mooy ki bañ mooy yonent bi saa sallam nag mooy bañ koo topp kon mën nañ ne dikk na ci sunna ci njàngalem yonent bi mooy topp ko dafa nekk loo xam ne dafa jaadu dafa war sëñ Tuubaa sax indi na ci bayit wajaba taatu man yaqfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bi suul min ru'asaai diini zil kamali man laa yura minhum siwal jamali sëriñ bi dafa wax ne ki nga xam ne dafay xencu yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la tegtal li yonent bi daan tegtale di la tere li yonent bi daan tere di la digal lam daan digle di la jottali ay ndigalam nga xam ne wutewul ak moom ci dara man yaqfu rasul la wax kiy xencu yoonu yonent bi kooku topp ko dafa war kon toppe googu dafa war ndax sa yokkute la yàlla la sàkk wàccee la ci kaw suuf su ko defee nag li tax suñ borom wàccee la ci kaw suuf loolu du doomu aadama du judduwaale dafay tàmbale ci dofu bu demee ba ci yàgg am kàttan toll ci sàkku xam-xam kooku nag faaw mu toppe waaw ku toppe wut amul ku toppe wut sànku ku toppe wut doo tekki dara ci saay rek ci baatin kon toppe farata la rawatina nag toppe ngir xam-xamu diine loolu nag ñiñ ci war a topp mooy yonent yi yonent alayhi salaam nag nee woon na al ulama warasul anbiya borom xam-xam yi ñooy doon yonent yi ci xam-xam nag buñ leen doon ci xam-xam ku soxla xam-xam ba yonent yi xamoon daan koo xamal ña leen toppoon kooku dafay jaadu nga topp ko kon farata lay doon li tax ñu ne sunna la boo demee ci sunna yonent salaam ci ay kàddoom ci am njàngaleem di nga gis ne kat joxoñ na toppe bu baax a baax a baax waaye nag topp ka jara topp te mooy ki nga xam ne boo ko toppee mu tegtal la yonent yi daan tegtale nga xam ne wuutaatu yonent lay doon kooku topp ko dafa jaadu dafa war li tax ma ne mën naa doon luñ sopp loolu des na ci ku ne rek waaw kum neex nga ne du farata du sunna waaye luñ sopp la rek waaw docteur bi nga xam ne moo lay faj kooku bu nee la defal nga def bu nee la bàyyil nga bàyyi waaw léegi nag dem faju ji wala ñàkk faju ji bu la neexee nga ne luñ sopp la waaye man damaa jàpp ne lu war la damaa jàpp ne mi ngi ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko bu wér li tax ma ne nag mën naa bañ a war mën naa bañ a jaadu mën naa ñàkk mooy képp koo xam ne dafa wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp koo xam ne dafa woo jaam ñi di leen jëmee foo xam ne dëppoowul ak daray alquran dëppoowul ak daray njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku moom topp ko dafa jaaduwut ndax boo ko toppee dalay sànk rek mën nañ la cee indil bayit boo xam ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa man ala ghayril ilahi dallaka fa firra minhu in wadallaka ku la tegtal keneen ku dul yàlla nanga ko daw ndax daf lay sànk kon kooku topp ko jaaduwut warul ki nga xam ne nag boo ko toppee mu defar la tàggat la ba sa lépp di yàlla kese biir ak biti kii moom topp ko moom dafa war moom te ko topp waaw su ko defee nag mi ngi noonu moo tax ma ne la toppee buñ nattee li nga xam ne moo tax ngay topp bu la neexee nga ne farata la te bu ma ko doon classé ci diine dama naan la farata la toppe moom farata la
talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax loolu dane sàkku xam-xam farata la ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen kon farata la ci bépp jullit mu topp ku koy jox xam-xam rawatina xam-xamu diine ndax boo amul xam-xamu diine mënoo jaamu sa borom jaamu gu jaar yoon faaw da ngay am xam-xam moo xam xam-xamu zahir la wala muy xam-xamu baatin wala muy ñaari xeeti xam-xam yépp boo ci soxla faaw nga topp ki ko xam kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne farata la te lu leer naññ ci alquran la ne farata la ngir nga wuti xam-xam hal yastawi lazina ya'lamun wa lazina la ya'lamun waaw innama yaxsha allaha min ibadihi ulama ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla dëgg dëgg ragal mooy ñi am xam-xam xam-xam nag balaa nga koo am da ngaa toppee li am solo nag mooy boo toppee borom xam-xam fexeel ba xam-xam ba ca moom rot ci yow nga mën koo jaamoo sa borom mën koo jegee sa borom mën koo wéetale sa borom su boobaa nag wax dëgg yàlla yëg nga yokkute yëg nga ndollal waaye nag topp koo xam ne jëmul ak yow fenn fu yàlla gërëm loolu moom jaaduwul warul waaw laa taa'ata li maxluqin fi maasiyati al xaaliq yonent bi nee na kenn du topp kenn ci loo xam ne ak mooy yàlla la ak ku mën a doon nag waaw foofu laay waxee ne toppe jaru ko toppe jaaduwul toppe warul waaye nag ci ki jëm ak yow ci mooy yàlla waaye ki jëm ak yow nag ci jaamu yàlla ci xam say farata xam say sunna xamal la yàlla sa borom nga wéetu ko ba doo ko bokkaale dara kii moom topp ko dafa war mooy sàkku ji xam-xamu zahir ci ki nga xam ne aalim la wala nga sàkku ji xam-xamu baatin wala tarbiyatu ruux yi wala tarbiyatul qalbi ngir lan sa baatin ñoŋ sa xol defaru lii nag ci wàllu xam-xamu baatin ci wàllu defaru lii it dafa jaadu dafa war su ko defee loolu lañ ci mën a tontu. macha allah sëriñ Djiby Seye ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci tontu yi am solo yooyu waa léegi sëriñ bi xam nga leeral nga ni toppe moom daanaka mën nga ko tuddee ñetti mbir yëpp. maanaam mun nañ ko tuddee lu war la wala sunna la wala farata la ci ni ko alquran waxee bu dee ci yeneen yi moom farata la bu dee it topp nit ki pour mu xamal la xam-xam it mun na nekk farata mun na nekk luñ sof mun na nekk sunna léegi lu gën a tax sax ñuy laaj-laaj bi ak ñuy xuus ci wàllu fànn gi nii mooy toppe ci yoonu yàlla lu mel ni waa ahlu tasawuf loolu ñuy faral di def nga xam ne nit ki day wut wasila bu koy àggale ci yàlla loolu diine gi dafa bëri ay furo dafa am ñoo xam ne gis nañ ni loolu mënta nekk wala boog mën na ñàkk am ñu gis ni kat loolu mënta ñàkk jot nga cee leeral sax nit ki bu toppee kam war a topp waaye ala kulli haal te ci biir loolu doo xool mutasawifa yi doo xool diine gi sax waaye ci biir mutasawifa yi dafa am ñoo xam ne ci misaal ibnul arabi dafa ne wa mimma la budda minhu cheikhul murabbi lu mënta ñàkk dëgg-dëgg mooy nit ki am cheikhul murabbi ma gis sëriñ bi wax ni in lam tulaaqi muslihan fal tak fi bima bihi nastaxiyaaru salaf aw kama qaal radiallahu taala anhu boo gisul ku mën a yëwanal say mbir na nga yem ci li yenent bi indi woon ndax waa ahlu tasawuf dañoo am beneen xam-xam boo xam ne dañ la koy jox bu bokkut ak bi nga xam ne moom la fi yenent bi indi wala boog li fi yenent bi indi rek moom lañ lay jox bu dee moom lañ lay jox kon lu ci jar toppe gi nga xam ne nit ki jàng na ci daara ba xam li mu war a xam mu wëlbatikuwaat di wut sëriñ lan moo fi jar loolu bu dee nag dafa am leneen lu ñu lay xamalit su boobaa tamit loolu bëggoon nañ xam mooy lan ndax toppe moom boo gisee rek am na luy dox diggante ki topp ak ka muy topp loolu di dox diggante ki bi topp ak ka muy topp ginnaaw ba mu xamee lu mu war a xam ci diine ci wàllu saayir loolu lan la loolu lañ bëggoon xam ak ki ko yor naka la war a mel. waaw jërëjëf yaa Oustaz Seydina Alioune laaj nga laajaat bu am solo xam nga maanaam toppee ci diine lenn lu ciy juddoo lu wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam warul jaaduwul mënula nekk dafa jomb tasawuf it njëlbeenam ba ci jeexitalam imaamu Junaydi waxoon na ne inna amruna haza xaaimun bil kitaabi wa sunna waaw suñu mbir mii nga xam ne mooy tasawuf mi ngi taxawee ci téereb yàlla bii di alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lenn lu ciy juddoo lu waroog loolu amul ak lu mën a doon lépp dafay dëppoog alquran lépp dafay dëppoog njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne woon boroom xam-xam yi ñoo koy wuutu koo wuutu nag doo wuuteeg moom lépp lu ci feeñ loo xam ne mënuñ koo lay ci njàngale yonent bi mënuñ koo lay ci alquran dañ ko cee boole waaye mënu cee bokk moo tax wax nga sànq li Sëriñ Tuubaa wax ne in lam tulaaqi muslihan bu fekkee dajawoog muslix nag mooy ku yéwén ku ay mbiram yéwén te it mu mën a yéwénal say mbir muslix piir day mën a am ndimbalal yàlla ci ay mbiram yéwén ay mbiram sell ay mbiram baax te itam boo ko toppee ni mel mu def la ko waaw du wut ne moom képp ay baax du wut ne moom képp ay defaru yemale ko ci boppam déedéet
waaye nim mel nag képp ku ko àkki si fekk si ko topp ko dafay fexe ba def ko ci yow su ko defee ku la xamoon démb bu la xamee tey dana xam ne kii dafa dollee ko ci xam-xam dafa dollee ko ci bëgg yàlla dafa dollee ko ci jaamu dafa dollee ko ci mbaax dafa dollee ko ci topp sunna ak topp alxuraan mënul ñàkk. léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkuñ ko jamono fekk nañ mu woote defar sahaaba yi tàggat leen te ku ne xam na ne defar ak tàggate dafa laaj taqoo dafa laaj janoo dafa laaj nga may gis parce que dama lay yar ci xaal dama lay yar ci kàddu dama lay yar ci saafonte bi ñuy saafonte léegi nag bu fekkee gisatoo ma li nga fiy fekk mooy ay kàddu yi kese ndax dana doy ngir la nga xam ne saxaaba yi ñi ngi ko amee woon ci saafonteeg yonent bi mu leen di tàggat di leen yar ci xaal ci nangam ak nangam ak nangam est-ce que loolu mën nga koo am ci kàddu yoo xam ne dañ koo bind nga ñëw fekk ko fi jàng ko kese loolu ku yaakaar ne mën na ko ca amee na yem ca loola doyloo ko kooku mën nga ne mu dem toppi nitu yàlla wala mu topp koo xam ne dañ ne waliyu la loolu bu jàppee ne jaru ko kàddu yi ñu ko dajalee ci Buxaari yi ci Muslim ci Muwatta ci téere xam-xam yi nga xam ne dañ cee indi jaar-jaar yonent bi ak fa mu jaaroon ak saxaaba yi bu ko lii doyee sañ naa yem ca loola waaye boo seetloo mbooleem ñi nga xam ne jàngoon nañ loola xam ko wëlbatiku topp nitu yàlla boo xam ne mat na nitu yàlla lu ci am solo la nitu yàlla boo xam ne mat na nitu yàlla mooy ku ñëw wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci defare Cheikh Saadi wax na ci bayit ne alamahu ilma shara'i wama ilal xaqaiqi minal immin tama yàlla suñu borom xamal na ko xam-xam yoo xam ne xam-xamu sharia la waaye wëlbati ko xamal ko xam-xam yoo xam ne xam-xamu xaqiqa la xam-xamu xaqiqa yooyu loolu mbiri baatin la waaw xam-xamu sharia gi mbiri saayir la lu feeñ la lu leer la loo xam ne bind nañ ko ci téere yi karmat ko loolu boo jàngee téere yi xam ko doyloo ko bu la neexee doo topp kenn waaye nag li sëñ Tuubaa wax ci lam yabdu ne yaquudu bi zahiri wal baatini man attaahu lillahi fii kulli zaman da daan womate ci saayir di womate ci baatin googu ku ko yitte woo faaw di nga dem ci ki ko doon ca liggéey boobu leen topp ko ku yaakaar ne loolu jaru ko sañ naa doyloo lam sëgg gëm ko te doyloo ko waaye nag ku yàlla defal tawféex nga dajeeg nitu yàlla boobu leen nga xam ne li ko yitteel mooy defar sa xol tàggat sa xol ba sa lépp di yàlla ko sa biir ak biti tam jaar fa ak yow boo fa bàyyeekoo di nga ne jàngoon naa téere yi de jàngoon naa fiq de jàngoon naa sharia de waaye nag topp nitu yàlla mu defar la loolu moom waajib nga koy jàppee farata la parce que di nga xam li muy jural jaam moo tax ma ne sëñ Tuubaa sax loolu la wax wajaba taatu man yaxfu rasul dafa war nga topp ki nga xam ne dafay xencu yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man adima cheikhan murshida fa cheikhu woo cheytaanu xëysu xasada boo ñàkkee sëriñ boo xam ne murshid la gis nga yooyu yëpp dafa mat a leeral maanaam murshid la dafay doon ku lay jubbanti nekk ku lay teg ci yoon nekk ku lay teg ci yoonu yàlla di la digal li yàlla digle di la tere li yàlla tere di tàggat sa xol bi di ci génnee rëy kañaan gisal soxor gis sa bopp naw say jëf tiitaru waaw bëgg àddina yii yëpp mu dindi ko ci yow ràngale yi nga xam ne mooy makarimal axlaaq yi wax dëgg yàlla lii ki ko mën koy topp ko jaadu na war na ku yaakaar ne nag yow yooyu feebaroo ca bu la neexee nag sañ ngaa toog nag bañ a topp kenn du leen na kay toppe par force déedéet waaw waaye nag ki yëg ne moom am nag tawat ki yëg ne moom xam-xamam des na ki yëg ne moom kat imaamu Junaydi ku mel ni imaamu Sanusi ku mel ni Ibn Arabi waaw ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ku mel ni Cheikh Omar Foutiyou Cheikh Ahmad Tidiane nitu yàlla yooyu leen Cheikh Moussa Cissé nga gëstu seen taarix xool nañ meloon ci jikko nañ meloon ci mbaax te tasawuf melal leen ko te yow leer na ne jegewoo foofa di nga ne ñii kat fañ jaaroon danaa ko xeeñcu danaa fa jaar te weesuwul nag am kilifa goo xam ne mat na kilifa mu tàggat la yar la ci tàggat su ko defee riyaadu nafsu googu ci ngay dem di tàggat sa bopp waaw di yëg ci maqaama ci mbaax ci defaru sa diggante ak sa borom ba nga xam ne ku la jege tey te xamul la démb dina xam ne kii nitu yàlla bi mu saafonteel dafa koo dolli bu wér a wér waaye wàññiwu ko waaw lii nag su boobaa waajib nga koy jàppee waaw waaye nag ku jàpp ne du waajib ci yow la nga jàng ci téere yi doy na la su boobaa toogal ak sa téere yi rek amul benn jafe-jafe waaw waaye nag dana bëri koo xam ne moom du doyloo téere yi moom waaw gannaaw bu jàngee téere yi moom dana doyloo ne kat saxaaba yi dañ jonjo woon ak yonent bi saafonte woon ak yonent te am na loo xam ne ci jonjo ak saafonte ci lañ koy jëlee kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitab wal hikma wa yuallimukum ma lam takunu taalamun gis nga taxawaay bi yonent bi taxaw dafa bari yatlu alaykum ayatina daf leen di jàngal samay aaya wa yuzakkikum daf leen di sellal gis nga sellal gi yonent bee fii nekk nga nekk fi mu jaar fa ak yow jàngal la ay nga dégg ko mu sellal la xamal la téere bi
xamal la loo xam ne xamoo ko woon. waaw lii nag liggéey la boo xam ne yonent bi ko daan liggéey buñ ko gisatul nag ka ko wut ca loola te man ko wax dëgg yàlla ci daraja yonent saa salaam kooku boo ko toppee kat di nga ca jëlee loo xam ne ki defut loola yem ci aaya yi mu fi bàyyi rek mooy téere bi nga xam dañ na Qur'an arabiyan la mu jàng ko liñ ñaatali ci sunna mu jàng ko yem ci dana am lu ko raw lu baree bare ci yonent bi saa salaam su ko defee nag ñooñ tasawuf ñi ci mat kilifa dëgg fii nga xam ne saafonteeg yonent bi saa salaam jege ko jaxasoog moom moo la fay àggale te saa bay bañ ko defee gis nañ fa mu leen àggale ci mbaax ci defaru ci xam-xam loolu nag ku ko bëgg di nga ne kat nag danaa seeti ka wuutu yonent bi ci liggéey boobu leen te yonent bi junjoon na ne am na borom xam-xam yoo kan xam ne kat foofu lañ koy wuutoo moom waaw su ko defee loolu lañ ci mën a wax waaye tasawuf moom lenn luy wuuteeg sunna ak alquran lu ci ne bokku ci waaw amu ci amu ci boo demee ci arkaanu tasawuf sax di nga dégg Sëñ Tuubaa leeral la ko ci Masaalikul Jinaan ne ijtinaabul bid'a ca la bokk waaw maanaam lépp loo xam ne luñ sos la rek bokkul ci tasawuf waaw bid'a nag la ñu bëri xamul waaw sunna it la ñu bëri tënk waaw taxee na tënk gi day tege ci loo xam ne waaw kéemaan la waaw kéemaan la mi ngi noonu waaye bëri na loo naan du sunna fekk dara gënu ko doon sunna bëri na loo naan bid'a fekk du bid'a waaw mi ngi noonu yonent bi neewoon na man sanna fi islam sunnatan hasanatan waaw kon yooyu yëpp ay bunt la yoo xam ne boo toppee asar ba rek dafay dellu ci lu baax dellu ci yiw dellu ci ngëneel dellu ci loo xam ne yonent bi saa sam ku mu fekkoon nga koy def du la yedd waaye lépp loo xam ne bu yonent bi saa sam fekkoon nga koy def mu yedd la ku ko boole ci tasawuf yaa ko ci boole waaye bokku ci waaw loolu lañ ci mën a wax